waaw bàyyi si la dama lay seedal ci Moussa Sylla mii gi ñaa ko jër sullay tey fajar teel la ma woo ma ne ko Moussa Sylla ana sëñ Moussa ndax ma nga bàyyi faal ga wala mi ngi paleen mu ne ma Ibrahima kat aw nag laay wuti ji wool Mourtala Ndiaye ba xam fu sëriñ mi nekk ni ma li ma yóbbu sama mag gi nag woo xamante ne nagu noppee màgg laa ko bëggal bu ma ko mu ta am du ma fa jaar dala ji si Ahmad Ba moom la ma wax waaye xam nga ne nag wii noppi naa màgg de kon li gaañ ñi wax naa aw yëkk dëgg bu matee day naññ di gës di xiiru di nokk tey gaññi daal ni yëkk wudul ti mun ta jër téeméeri junni waaye bi ñu koy indi lank na alhamdulilah rabbil alamin donc ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi nag waaye na nga xam ne liggéey bépp tamit ci la bokk de sëñ Massaer bi mu wàccee ñaari nag la wàcc alhamdulilah rabbil alamin sëñ Massaer a ngi wane leen yëpp wallaahi moom bii ak bële ci ginnaaw waaw ñu dolli ci weex wi ñu dolli waat ci wii waaw murid waaw muy yéen defal yaram man nag ba ma kontaanee ba sëñ Fallou doxee ñeenti jéego ma dox ñeent bu kenn wax li ma joxe nag waaye man ban wakkee jéego rek laa ko ñeent jéego la dox man joxe ñeent barke sëñ Tuubaa jërëjëf si la bu tegee ma teg bu àggee ma àgg ba ñeenti jéego la ma dox ñeenti jéego bu tegee ma teg bu àggee nu àgg alhamdulilah rabbil alamin